salaamaaleykum mbokki internet yi ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen siyaar di leen ñaanal jàmm ju sax dàkk bi jaay Cheikhuna Ahmadul Khadim ak yéen ñi nga xam ne yéen a baaxoo seetaan Diaga 7 Pro TV waaw comme nañ ko daan defee yéen rek ci baatu wolofal noonu la ñuy àndaate yéen ci yóbbalu safar di tombeek tey la ñetteelu fanu safar kon Baye Mbacke ñëwal ma ci Cheikh Abdoul Ahad Mbacke jamono ci njaareem moom Serigne Abdoul Ahad Mbacke mii feeñ jamono fekkoon na Serigne Touba tiim warga di warga waxoon na Serigne Abdoul Ahad Mbacke mii ku mën turam wi doo lakk keroog njaareem bari woon na képp ku naan xolama ba xam ndax mën naa tur wi ñi ñaan Abdoul Ahad ñi ñaan Abdoul Ahad moom Serigne Touba waxoon na Serigne Abdoul Ahad Mbacke mii am naa ci moom yaakaar te kenn weddu ko Serigne Abdoul Ahad Mbacke moom mi nga jumaa ji def autoroute bi moom Serigne Abdoul Ahad Mbacke bi mu wutoo Serigne Fallilou Mbacke jël na Touba teg ko fa mu war a tegee jële fi fenn saxar fi dëgg am po ak fecc ak ab yu ak rëy ndaxasi xandang xaan lépp lu Serigne Touba bëggoon ci réew mi bi mu fi toogee defal na ko ba képp ku ñëw ci yoon woowee ngay jaar jërëjëf Serigne Abdoul Ahad Mbacke ñàkk caaxaan yóbbalu safar ak Serigne Mbacke Mbuub bu leen ko wuute la voie de la paix et de la solidarité de l'espoir tuwaar fa kàlla macha allah Baye Mbacke Mbuub wax ji mën na matale na waa kon nag ñi ngi fas yéene ànd ak yéen ci safar si ci fukki fan ak juróom di ñaanalaat Cheikh Mouhamadoul Mountakha Mbacke mu yàgg fi lool te ànd ak ku wér kon nag ñoo ngi leen di jox dig daje ba suba ak jàmm ci yeneeni waxtaan wi nag ñoo ngi ciy ànd ak Diaga Pro 7 TV ak Sene Pro TV kon nag abonné leen aimé leen partagé leen ndax ñu gën a mën a wéyal liggéey bi kon nag ñu yend ak jàmm. Diaga 7 Pro TV, la chaîne qui vous donne des informations en temps réel et qui ne vous sépare plus jamais.